daam ma ñëw ci loolu xew ci ngaabu may masawu sëñ Modou Lo man xamuma ko yàlla def na mësuma koo gis ay vidéom laa seetaan am na ku ma sa ñëw na kër Cheikh Bass ne ma am na sëñ Touba mu feeñ ngaabu bi ma wanee vidéo bi ma gis ko ma ne ko bàyyi li ngay wax tuubal lii kii sañ te tudde boppam sax sëñ Touba loolu laa ko jëkk wax ne ko ndax sëriñ bi moom mun a ma ne ko ay doomam sax dañoo topp joxoñam mais jéemuñu koo roy sëñ Touba sëñ Busra wax na ma ko sëñ Busra sama nee na ma sëñ Touba du ku nuy roy ku nuy topp ab joxoñam la sëñ bay jaxate ne ko mënee su laa rey mënee su laa roy kenn nga Bàmba waaw mënee su laa rey mënee su laa roy kenn nga Bàmba waaye lii nga xam dal na ko nga xam ni ginnaaw yonent yi ñoo yonent bu fi yàlla topp yonent yi ñoo gën a fort ci ñoom laay jëkk a jël exemple ku ci yàlla topp sax am na bés nga war a am loo tuub sa diggante ak moom ci yonent yëpp nga xam ni yonent yàllaa koy yebal waajal ko waaye ab yonent dana def sax bàkkaar ba sunu boroom moom rekk ko mën a jéggal bàkkaar boobu kon yonent moo gën a fort nga ñëw ci saxaaba yi ginnaaw yonent bi nga xam ne Sëñ Tuubaa da ne saxaaba yi ñooy sunuy royuwaay ci diine nun mais mag ña la doon wax naan yéen mag ñi nga xam ne ñoo ko topp muy fere yi saxaaba yi seeni royuwaay ci diine saxaaba yooyu ginnaaw yonent bi am na ci ñoo xamante ne tey kenn teggin tax na du nu wax li nga xamante ne doxaat na seen diggante ak àddina ndax ginnaaw Abubakarin Siddiq saxaaba yëpp dañ leen a rey te daanaka jullit yi ñoo reyante ci seen biir yoonu murit àggagul foofu beneen bi ci topp mooy moom mi def lii nga xam ni muy ndog mi ko dal version bu ne nga ciy dégg waaye digganteem ak boroomam bu ko tuubalee ba noppi ñun lan moon war nun li ma waxoon léegi ci mbokkum jullit a am kon sunu mbokkum jullit la mbokkum taalibe am sunu mbokkum taalibe la mbokku dëkkandoo ak mbokkum deret lii nag kenn ku ci nekk am nga participation boo mën a participer ci jëmmam te nag attention sëriñ boo fi limbaaje mbooti biiram sëñ Moussa Ka wax de mu indi teex kenn ku naan sëñ Tuubaa jaamu naa yàlla ba musuma koo moy musuma koo def lu ko naqari ba génnal sama digganteeg yàlla amul gisaguma ko bokk xëy na am na waaye man gisaguma ku naan jaamu naa yàlla ba yow sëriñ bi sama digganteeg yàlla bu ci sa yoon nekk moom coow li kay loo jaamu it yaa ngi wut fooy làqu te moom moo ne walaa ne rabraaru fil uxraaya wan xaadili bilante an xiraaya sëñ Tuubaa nee na walaa ne rëngoo naa ak man la abraar ya la wax ñu baax ña gaa ñu baax ya fil uxraaya keroog al yawmal xiyaam bis ba nga xam ni bis boobu nag moo am wuññante sutura bis boobu la yàlla di jël lépp lu Mammoor defoon mu wan ko jaam ñi ñu gis ko donte fii suturaa ngi fi àddina kenn ku ci nekk am nga loo def loo xam ni ba ci man ak keneen ak keneen bëggoo kenn yëg ko koo xam ne nag jàpp nga ne yow li nga def lépp boo sañ na ko ñëpp gis amoo looy nëbb am nga droit wax ci moom am nga droit wax ko lu la neex te bu boobaa ñàkk maandu dikk na waaye Sénégal ngay gis koo xam ne day denc kiloom di toppatoo genn wàll liibaru jàmbur te Sëriñ Saaliw yeewoon nanu nee na kenn ku nekk sa ayib war na laa doy ba doo wuññi ayib bi jàmbur kenn ku ci nekk journée bi war nga cee régler sa bopp comme boutique lii laa fi def lii wax naa ko te waruma ko wax lii xool naa ko te waruma te gis nga téléphone bii li fekk ñu ngeeg moom lii kenn du jóg ci problème yi parce que saa su ne man fan yi passé envoyé nañ ma loo xamante ne damaa gaaw supprimer ko maanaam man mi ci teg sama bët sax damaa ruusaat gaaw dindi ko te loolu mën nañoo dem ba na ku ne waaj lii ko dal jàngat la war a doon ci jullit yépp
jullit yépp war a doon ci réew mi jàngat ci feneen ak feneen mooy kenn ku ci nekk école la fi ne sëñ Modou Lo école la ubbi boo xamante ne ñëpp a ciy jànge lii ko dal ba tax na coow li bari na ci moom waaye nag lii la ma ba sam papa dafa maa mës ne ma yaa ngi ci sëñ Touba ma ne ko waaw mu ne ma lu mat ñaari at maa ngi dégg nga naan sëñ Touba nee na di wax lu baax am na koo xam ne ma nga toog fee li nga wax ci lu baax lépp ñoru ko mi ngi xaar bis mu am ab occasion nga wax am njuumte mbaa nga def njuumte loola lay jël sànge ko ñaari at yi nga wax sëñ Modou Lo defar na daara joo xamante ne ni ma ko déggee 200 millions def na ko ci 200 millions def na ko ci di yor ay xare di jaamu yàlla doon ko sell bañ na ko ba jasineer mosuma koo gis mu sol ko moom perkaar lay sol kon mi ngi ci lu baax loolu la nekk nag ba xëy na njuumte dal ko wala dara mais après yow mii wax ci moom mosoo juum gars yi nañ bàyyi yooyu am na ñu ma dégg ci biir xam nga rek mooy ñooñu nga xam ne moom seeni groupe WhatsApp lañu ubbi di xaar yoonu murit luñ ciy tudd ba tudd ci yoon wi nga xam ne yoon wi ci yokk la baaxoo gis nga maa ngi leen di xamal ne leen ñun ñi yaakaar sëñ Tuubaa dooni taalibe yëpp bu ñu defoon njombe du tee sëñ Tuubaa di sëñ Tuubaa loolu mooy bi jëkk ndeysaan di jàmbaar joo xam ne ndeysaan gis nga noonu sëñ Modou Lo ngi noonu xam nga ni kii ku baax la kii ku sell la kii nit ku baax la ah waaw ndeysaan l'islam la qallo azan la dallo taqul mujambayat buy jiite jakaya bajubulu makaya du sollu ngakaya musul di jambayat rakaya day mayat rukaya day jot sujud ya day rat nurunga bamba moom daana xëy deyem Tuuba du gis kem sut koy nu yëguraam nurunga bamba jërëjëf yàlla def na musuma koo gis barke Sëñ Tuubaa xaw ma ko musuma koo gis waaye lii sax dana tax danaa dem xami ko man parce que attention gis nga làmb ji sax léeg-léeg ma gis kuy bëre di bëre ba mu yàgg ñu dóor ko mu daanu du mën a jóg mbër mooy dem yëkkati ko taf ko ci boppam ma yàgg ko courage politique bi léeg-léeg nga gis ku ne maay gañe campagne ba doyal ñu gañe ko ay nitam dañuy ñëw dellu ko courage te moom attention de problème bii mu def digganteem ak sunu borom bu ko réglé ba mu jeex ñeneen ñi am nañ bàkkaar muy yow mu ñëw ci sa téléphone ba pare nga partagé waat ko loo ci partagé pourtant bu ka ca jëkk a jot bu ci yemoon mu yem ci moom mais du dem mais ñooñu nañu xam ne am nañ bàkkaar bu ëpp boobu parce que dañoo wuññi sutura doomu adama te sunu borom day jaamam yi ku leen suturaal mu suturaal la yàlla nañ yàlla dolli sutura ñun ñépp yàlla na yàlla dolli sutura gis nga sunu borom muuraay lii munu muuraayu suturaam bii bari na ci muuraay yoo xam ne buñ ko ne woon mu rek ñu fàtte lii sëñ Modou Lo maa ngi koy encouragé waat gis naa ay taalibeem yu am jom ne ni ñoom tey lañ ko gën a bëgg waaw ndax lan ñoom gëmuñu ko sëñ Tuubaa lañ gëm sëñ Tuubaa sëriñ siinu gëm mais mag ña toppoon sëriñ bi xamuñu woon téléphone amuñu portable bëgguñu woon luxe defuñu woon yooyu parce que booba du dañ koo bëggul mais amul woon ci seen jamono jii jamono civilisation la jamono roy sëriñ Tuubaa ci ni jamono demee mais yàlla na yàlla dolli sutura sëñ Modou Lo maa ngi ñaan sunu borom dolli la sutura
man Maam Mor Mbaye taalibe Serigne Touba nga xam ni lu waay wax ba gaaral yoon wi danaa taxawaat delloo ko fa nga ko jële woon, ndax ak mbon moom képp ku ko fi bëgg a sànni ci yow la jóge na leer, ci yow la jóge. saa yu nit di wax ci yow nag na nga xool moom mooy kan ba pare ba xam bëgg ngaa mel ni moom. même bu nit waxee ci yow safaan bala nga koo tontu xoolal ba xam kiy wax ak yow koo ci bëgg a doon. c'est ça le problème ah. mais li mu def ci l'islam ngaabu gépp taxaw nañ wax ci moom. day dimbali nit ñi, jànkate xasida yi di fa dem mu leen di jox, maa ko dégg. demuma fa, dama koo dégg te it jànkat bu fa dem moo ma ne ku baax la, ku baax la. ñoom sëñ Abdoulaye Diouf seere nañu mbaaxam, sëñ Ibra Gueye xasaayit ah mi doon jàng léegi nga xam ne sëñ Muntaxa am njàngam da koy déglu, seere nañu ak mbaaxam. mais après léegi nag ñu bëgg a suul mu def lenn loo xamante ne xëy na ñi ngi naan warul wala nangam, mais loolu digganteem ak suñu borom la. léegi nga bëgg a suul lu baax li mu defoon, kon àjjana ko fay dem. gaa yi nan leen delloo si waat xel yi, delloo si xol yi, raxasaat ko te bàyyi soxor baaxul. ñi soxor ñëpp a tardé barke Serigne Bamba. man ñi ma xam ñu soxor ñëpp jéggiwunu jéego. am na man gis naa ñoo xam ni 1999 na ma leen xamee woon ba tey yokkuwunu, ndax moo ñooñ di mer rek. léeg-léeg sax nga dégg ko naan maa ngi sant fekk santul, da koy wax noonu mais santul parce que sant day feeñ ci jëmm, feeñ ci sa dëkkuwaay, feeñ ci sa njaboot. man sama doom ji gën a tuuti day sant Sëñ Tuubaa. demal kër ga nga xool. bii dañoo tëdd ba mu yàgg rek clim bi am tuuti problème mu daal di ñëw ne ma ne ko du tax tëddoo fële mu ne non fee dafa tàng seexu naa moom laa tuddee Sëñ Tuubaa, moom daf maa napp. waaw dañuy sant Sëriñ Tuubaa. murit yi nan leen waajal màggal gi te bàyyi coow li, nan leen waajal màggal gi. lu waay defoon daaw ci màggal gi yokkaat ko. tey lañ doon def CRD bi. sëñ Muntaxa démb bi malaaka mi di réagir ci la Sëñ Tuubaa wàccoon liggéey. ngeen dégg dinaa ci indi émission sëñ Cheikh Fall Takk Diop waaye gars yi sëñ daam naa tëj foofu émission bi sax, bàyyil ma tëj foofu émission bi. maa ngi siyaar ñëpp di jégglu ñëpp di ñaanal ñëpp. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf. Mustafa